di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare ñoo ngi fii ci Touba Pencum Ndiéné ci pàkk bu tedd bii di kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène di bis bi nga xamante ne si fi la waa ISEN dajaloo fos yéene setal penc mi ak li ko wër ñu taxaw ak kenn ci jëwrin yi di jëwrin yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène muy Serigne Mbaye Dione nekkoon taalibe dongab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène mu yor ko ba mu am ngërëmam ñu ngi koy ñaan rek suñu borom gën a dollee guddal aw fanam te wéral ko ñu taxaw fii ci bépp gi xam naa ni barab bi nga xam ne fi la ñu nekk muy kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ci lañ bëgg nga dikkal ñu ci ak ban war ma lañ ko war a jox. asalaamaaleykum yéen mbokk yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen siyaare di leen balwaq tey ñaan sunu borom boole nu jéggal jàppal na sunu taalibe dara bañ ko yàq ci doole maam Cheikh Issa Diène barke sëñ Bara. béréb bi nag day béréb boo xamante ni maanaam dafa naqaree wax te neex a wax ndax béréb la boo xamante ni maanaam Cheikh Issa Diène moo ko sanc bi mu fiy jógee nag yàlla dafa dogal benn néegum ñax la fi bàyyi woon bi mu ko fi bàyyee nag yàlla dogal bi fi sëñ Bara nekkee fi la nekk ñu di fi dal ba jamono yi màggal ñu dikk ci sëñ Fallu wax ko mu xamal leen ne leen dinaa leen daggal foo xamante ni moo gën ci Touba mbaa fi ma fi gënal béréb boobu yi maanaam nga xëy ne maanaam moom lañ nekk muy kër sëñ Bara Diène gii ci loxol sëñ Bara Diène biñ ko nattee ci borne yi ci loxoom lañ ko teg mbooleem ku sant Diène te di rakkam mbaa nga di doomam sëñ Bara moo la jox pàkk bi mu la ko joxee nga sanc ko def ko muy sa kër mu dëkk nag ci pàkk bi nga xamante ni moom la bàyyi woon tax moo fi Cheikh Issa mu nekk fi ba yàlla dogal pàkk bi mel nii ni ko fi melal nag mooy jàmbaar yi nga xëy ni ñoom la fi bàyyi woon fa mu tegan tànkam dañ koo teggiwut ndax sëñ Bara bi mu fi nekkee ba jóge fi sëñ Naar nekk fi dafa takkanuk laxasaayam nam doon liggéey la sëñ Touba mu topp ko ngir jëmmi sëñ Issa Diène taxawu kër baayam ba mat sëkk ba fàtte këram sax ba moom nunguwu ci woon a def dara lu mu am ci kër sëñ Bara gii la ko daan def lu mu am rek bu ko deful ci kër sëñ Bara gi yóbbu na ko kër sëñ Touba biñ demee ba nga xamante ni yàlla dogal na jëmmi jamono sëñ Naar jógee na fi sëñ Bassirou Diène toog fi nu daal di jokkaat ci moom xam ne moo fi sëñ Bara sëñ Bassirou Diène bi mu fi nekkee yàlla dogal béréb bii nga xëy ne fi lañ nekk tey muy bépp gii am na bés boo xamante ni dañ koo xas mu mel ne luy rogalaat sëñ Laat Diène mii nga xëy ni mooy doomi sëñ Bara te këram nekk nii soxna Khady Gaye yaayam nekk ci biir kër gi maanaam moom ci bopp moo ñëwoon doon siyaare ci bépp gi jamonoy sëñ Bass bi mu dikkee fekk ñu xas ko waaye keroog defe naa tuur na fi ay xiiwal léegi nag bi nga xamante ni dem nañ ba di ko coow ma ne leen loolu moom jëru ko ndax xas bi moom ki ko def xañ na la tax mu def ko mooy da ciy doon saafaraw waaye dina bu bés bu fi dellusiwaatee ak ku mën a doon du ma ne kenn la nag waaye ak ku mën a doon bu fi dellusiwaatee dina xam ne li mu def moo tax ñu def fii li ñu fi def bépp gi keroog ba ma koy fondement di fi teg birig yi gasuma ko damaa fàkk rek teg taqale Cheikh Moussa Ka nekkete sëñ Laat am na lu ko ci naqari ba wax ko ne ko damaa bëgg ñu jàppale ma ci bépp gi ndax ñu ngi koy ñu ngi koy dindi warma bi léegi Cheikh Moussa di yónnee ay bagage di ko fekk ma di ko fondement fekk barrière yi nga xamante ni moom la moo ko wadd wut naa ko ba di ko suudeelu waaye boo maa ngi fondement barrière yi ñëwagul mu ñëw ak ay giréem ak ñeenti poto ne Cheikh Moussa da koy defarlu ànd ak maçon ak xeer yaag yëpp ma ne ko léegi taxañal ma ko teg ma ne moo noppee dinaa ko defar mu ne ma déedéet dinaa moom da cee amoon yéene te yow itam nga am ci yéene te moom moo la fi jiitu ay bagage am jiitu fi jàppale ma rek ñu def ko ndax fay nañ ko ba dëgg la keroog bi ñu ko defaree ba pare ba mu sampee poto yi ba pare laa tàqar ci waat kii simpi jën yi teg fee fondement ko andi giri yi def ko ci giri yi nga xam ne moom la Cheikh Moussa defoon moom lañ woddee biir gi mooy giri yu sew yooyu ci biir ak jën yi ci kaadana lii nga xam ne moom lañ ci woddit ku ñuy wax soxna Gaajo
maanaam defe naa ci waa kër sëñ Fallu bu fekkee ne bokku ci ki ko yor bokku ci at sët la ca moom moo woo sëñ Sam ne ko maanaam bépp gi damaa dem Darou Salaam dégg waxtaan wi ma doon ci bëgg a barkeelu doon bëgg a laaj fu may jaar sëñ Sam ne ko boo dikkee fekk ma fi keroog sëñ Sidim sëñ Sooy la fi fekk ñu wàcce bagage yi fii ci bunt kër bi maa ngi moom ñu ànd lii ñu ko wodde nii soxna Gaajo moo ko ci def lam sàkk woon it mooy weer wu dee maanaam yetti weer yu ne mu ñëw wodd ko dindi yi ci nekk ñu kii xam naa li ñuy wax yéene day ëpp waaye maanaam loolu la ci sàkkoon moo tax ñu wodd gii ñu ko wodd nii suñu demee ba am leneen luñ ko mën a rafetalaat dañ ko rafetal wala moom ci boppam bu del si waatee dina ko yeesal bépp gi nag béréb bii nag day béréb boo xamante ni maanaam képp koo xay ni dugg nga fi sa aaju faju na waaw sëñ Baara Jenn moo ko fi def sëñ Issa moo ko bàyyee waaye ci biir loolu nag jëf ji ngeen di jëf nii benn mètre ci Touba képp ku ko setal sunu borom pay gim la ci fay kenn xamul nu toll alhamdulilah sàkkaa nag bi nga ñëwee bale lu toll ni péncum njenne bale jumaa ji bale kër sëñ Baara topp kër yi kër gu ci mbalit nekk ngeen tonni ko laxasaay gi ngeen laxasaayu nag ki ko war a def daa ak seegul woon waaye yàgg na maa am yéene ji dëgg la booba dama daan bale penc mi di dem ba ci jumaa ji am na bis boo xamante ni maa nettoyé jumaa ji wut sama yëpp nettoyé ko ba mu set dëgg la sëñ Ablatif yéen fa ñaari kilo gura ne joxal ma ko kii liggéey ci jumaa ji ca booba tàgguma ko bi ma ko joxee ki nga xamante ni moo doon nodd moom laa ko jox moom bi mu bàyyee la kii fii neddu di nodd waaye ba ma ko joxee mu séddale ko ci jumaa ji bale moomee nag bu ma masaa taxaw ci penc bi moo séenee xobu naaw sax sama yaram day daw ma jóg di ko for ñu naan ma penc mi de wax dëgg yàlla yaa ngi ciy góorgóorlu booba nag yéene rek laa doon dawal waaye amu ci woon digal sax waaye mënumaa seetaan lu tax dëgg la sëñ Baara Jenn nag daanañ bale ca njenne ca daara sidi ñu bale ginnaaw kër ga ba mu set diggante buntu pot ba jëm daara yi baay bas bañ ko balee ba mu set senk ba mel ni lu yàqu ñu ne ñu taf fop tabla ne soxna Astu Géey ak soxna Ndey Fall bu fi kenn tuurati bañ ko waxee nag léegi la sëñ Baara ne woo leen ma donga yi ñu woo donga yi mu ñëw mu ne Cheikh Fall mu ne da ngeen doon seetal kër gi mu ne waaw leen ko waay kuy taqal de mooy dimbali kuy buub waaw bu doon kiy taqal kii buub du buub dëgg la waaw nga xam ne kon maanaam kiy taqal maanaam dañ koo sant mu taqal waaye kii buub it dañ koo sant mu buub kenn ko ci nekk dafa am cër bu la ci sunu borom jox nga war koo am ëllëg ndax kiy taqal dafa am lu mu yor ba tax mu andi ko fi yàlla dogal mu rot fi ki nga xëy ni mooy bubit moo dikk xool xam ne fii taq na mu ne na ko setal setal googee ngeen koy setal nag yal na ci yàlla ak sëñ Tuubaa setal suñuy bàkkaar amiin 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 bépp gii nga xamante ni moom ngeen taxaw tey bépp gi gu jarawar mal la kër gi lu jarawar mal la ndax day béréb boo xamante ni sëñ Fallu moo ko sàkkal boppam jox ko waa Njenne waaye ci biir loolu nag laa leen bëgg a xamal ne leen bépp gii dagg nañ ci car jamono ñuy yëkkati néegum ñax bi fi nekkoon ci jamonoy maam Cheikh Issa puj bi laal benn car ñu ne nañ ko jubanti balaa yàq kii bi ñu dagg car ba ngir bañ mu yàq puj bi dégg naa bi nga xamante ni sëñ bi ñëw na ba yegsi ba xool ko ne ana kan moo dagg car bi ñu ne ko car bi dañ doon yëkkati néeg bi puj bi nar ko kii moo tax ñu dagg ko mu daal di yónnee perkaal bi mu yónnee perkaal da koo sangulu ñu sang ko mu daal di gaslu am pax fii bàyyi Cheikh Xay moom ma ko wax gaslum pax fii bañ gasee paxam ba noppi mu ne nañ ko ñaanal ñu def ay fatiye ñaanal ko ak lexlaas ya bañ ko defee ba noppi sëñ bi daal ne nañ ko denc ñu denc ko mu ne ñaanalaat leen ko ñu ñaanal ko mu ne bu ci kenn daggati benn car waaw fi ne dañuy tere ko ci daggub car daana wax naan xob yi nag képp koo xëy ni bëgg nga cee barkeelu maanaam xob yi maanaam na nga ko jël raxas ko ba mu set nga def ko ci ndab xooj ko bu yàbbee loo ko saafaraw dina saafaraw la ko gën a gënal nag mooy bu fekkee da nga ko nar a tàngal te na nga ko nar a tàngal ba mu tàng bu ko teg ci taal da ngay baxal ndox mi ba mu bax nga def raxas xob yi ba mu set nga def ko ci suppeer jël ndox mu tàng ma sotti ci ub ko loolu la sant sëñ Baara santaane woon ci béb gi ci képp koo xëy ni yaa ngi koy jëfandikoo waaw loolu moom moo nekk ci béb gi waaw béb gi nag wax nañ ne am na ñu ne jënu sàq la woon maanaam nga xam ne ko jënu ngar la woon nga xëy ne jamono ñi fi bay ay àllarba maanaam ngar lañ fi jëkk ngar maanaam aw jën aw bant lañ daggan dikk samp ko fi waaw looloo fi samp bib gi waaw loolu moom dégg naa ko ci jamono yi sëñ Issa kon nag nañ ba gën a wormaal kër gi te gën cee jàpp
bu wér bokk na ci bépp gi nga xamante ni nag maanaam ci yëfi sëñ Touba bàyyi woon la looloot ba tey dégg naa ko waaw bokk na ci bépp yi nga xam ne sëñ Touba dafi daan jaar dafee def ay lawraatam bu fi jógee dem guy siyaare bu fi jógee dem ci jumaa ja waaw bépp gi mooy ñaareel bi bépp ga ci jumaa ja waaw bépp la boo xamante ni maanaam sëñ Touba ci boppam lu ne def na ko fi gaali kamil jàkk ji ngay seen nii ay gaali kamil suul nañ ko fi waaw sëñ Cheikh Ibra ko leeñ wutal ay bant mu samp ko bant yooyee man fekk na ma fi ndax sama baay bi mu jógee Ndakaaru sanc Touba dane du ma sanc fenn tëkk sëñ Issa gi ne fi la sanc sama baay fii la sanc ba bi muy faatu ab jàpp la am ci Touba waaye dana duut kër sëñ Gajaga moo ne maanaam Baye Sall de bu fekkee ñëw na mën nañ koo nattal fii ci jàpp yi ñu nattal ko ci jàpp yi yàlla dogal na bi muy faatu sax booba natt bornooguñ ko sama baay amul borno ci Touba kon nun buñ nekkee ci daara ji di muritu mu joxe nu ci nuy topp sëñ bi ba wàcce ba nekk ci ay jàpp ba jàpp ya ñu borno ko nit gis borno ya ne tabaxal ma kër ba mu yegg mu jël ceeb yi jox ma ne ma léegi maanaam damaa soxla sa téere bii ma ànd ak moom ñëw ba ci sëñ naar mu ne ko bu ma ci amee ndigal de bi ma demee sëñ naar ne ma bu dimanche na nga ko sanc loolee moom laa amee kër Touba waaw waaye ginnaaw benn mètre boo ko fi amee lu mu néew man nga cee am ba amee étage sëñ Touba la ko defal te du say jëf bari na ñu ma bokkaloon nekk fii ci Touba ñuy samay classe tey ñeewuma leen dëgg la ndax tey ku ma noon kaa ñu weccee kër Malank te soxna maa ko fi gën waaw loolu moom mën naa ko wax fu ne ndax sëñ naar moo ma ko jox te yaayam lañ ko duppee te bi ma wàccee ci daara ji la ma ko jox dimanche ji ma wàccee ci la ma yóotee gan gi boobaak léegi maa ngi fi am naa ci doom mu tudd sëñ naar ma tudde ko sëñ naar mu ngi ci daara ji murit am naa ci doom mu ne ma tudde ko sëñ baara ma tudde ko sëñ baara mi ngi ci sama kër waaw maanaam kon nag sëñ Fallu ki nga xam ne moom laa ci mujj am moom laa ci amaat muy sëñ Fallu léegi la ma fekk fii jox ma lu ñu umee ci koor gi mbuus gaa nga ne tege kon maanaam mën naa ne topp sëriñ bi loolu lay jëriñ lii ngeen am nag maa ngi ñaan suñu borom defal leen ci ay xéwal yu ubbi seen yu gën a kawe seen jot ci maanaam ngeen gën cee pastefu kuñ ne nag dawal maanaam da ngaa war a bul geesu da ngay daw rek ndax dawal ba raw ñu ngi raw yuuxoo ko sawota kaw naw aw rab bu ko xaj di baw naw yokk xel rëwagul waaw aw rab bu ne méng duutoo seenu xaj bu ko baw ku dee fi yéem a ko naw kookee xasal soriwul lu leen waay mën a wax maanaam naan leen yéen a góor yi da leen soññ waaw jàpp leen ne ab soññee la defagu leen dara waaw fii ngeen tàmbalee nag yàlla na ngeen ko yeggale ci doole sëñ Baara Jenn barke sëñ Issa Jenn barke sëñ Naar Jenn waaw jërëjëf suñu Baye Mbaye Dione ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko jëmale ko fii ci bépp gi waaye leeral nga ko it jëmale ko ci kër gi nga xam ne si fi la ñu taxaw muy kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Dienne mu nekkan jàmbaar joo xam ni liggéeyal na sëñ Touba ba am ngërëmal sëñ Touba waaye am ngërëmal waajuram maam Cheikh Issa Dienne yow mii tamit nga nekkoon ci daaraam liggéeyal ko day mel ni su ma déggee say wax kon sëñ Naar moo la wàcce wala sëñ Baara la wàcce sëñ Baara ma wàcce sëñ Naar moo ma wàcce moo ma takkal soxna moo ma sampal kër waaw kon da nga ñuy dikkal ci diggante sëñ Naar Dienne ak baatu maanaam baatu ndigal daal ndigal ndigal ak sëñ Naar waaw loolu maanaam lu yomb la lu jafe la nag ndax am na bés sëñ Naar war a dem gàmmu Ndand dem ci sëñ Saliou di ko tàggu ne ko maanaam dañoo bëgg a dem gàmm ga moo tax ñu ñëwoon doon siyaar si doon tàgguwaale sëñ Saliou ne ko Naar dëkk bi de yëngu woon na lool sëñ Naar ne tekk sëñ Naar toog ba mu yàgg sëñ bi waxu ko dara mu delluwaat ne ko Naar dëkk bi yëngu woon na lool de xanaa da ngaa génnoon mu ne ko maa nga woon tool ya de mu ne ko suñu dëkk bi de yëngu woon na lool ba mu ko ñetteelee kàddu nag ca la ko sëñ Naar ne nun de daa am taalibe sa maam Cheikh Ibra lum nu dénkoon mu ne ko dandu sil mu dandu si mu ne ko Naar loola mooy lan mu ne ko taalibe sa maam Cheikh Ibra dane Cheikh Ibra da leen na masar woo di leen laaj lan moo di taalibe nee ñu ne ko nun de faal xamuñu ko mu ne kon bu ëllëgee bu ñu leen ko laajee lu ngeen di wax nee mu ne ko ak taalibe nangoo liggéey wéy ci ndigal loo am joxe yett yi de ci la ñu nekkoon ku ci yokk dara weesu nga fa ñu nekkoon ku ci wàññi dara yëg si woo fi noonu loolu sëñ Naar ba mu ko waxee sëñ Saliou da ko ne boo demee Ndand na nga ko yewee mbooloo ma ba mu dikkee Ndand ba wax ko ba yeggal maa ngi toog ci baas bi
moom sëñ Naar mu ne loolu la ma sëñ boo xam ne ma yewee ko mbooloo mi waaye ma dolli leen ci yoon lenn yokk jëfi Cheikh Ibra yombul waaye kon buñ ci jéem a wàññi dara waaw jërëjëf loolu moom jële woon naa ko sëñ Naar wallaay ndeysaan jërëjëf Baye Mbaye jërëjëf kontaan nañ baax bég nañ kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal baax di ñaan suñ borom guddal sa fan te wéral la di ñaan it njaboot gi suñ borom teg ci loxo ci barke maam Cheikh Issa Diène di la jaajëfal bu baax ndax yow am nga ngërëmal sëñ Bara Diène am nga ngërëmal sëñ Naar Diène yal na suñ borom gën a doole taxaw di la sàkku it nga ñaanal site internet bi nga xam ni dafa jóg ngir liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Issa mu fas ñu ci yéene jàppale nga def ci ay ñaan bu baax suñ borom yokk ko ndax liggéeyal maam Cheikh Issa moom kenn ku nekk xam na ni amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am di ñaan suñ borom gën koo doolee jëmale kanam ci barke maam Cheikh Issa Diène jërëjëf kontaan nañ wax bëgg nañ di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saaku si maam